bokki démbi réew mi benn fan kese moo des ci màggal 2025 Touba fii mooy entrée fii moo jëm rond point jannatu romb nañ rond point héliport fil baa ngi nii voilà gis nga retour bi moom bariwul oto comme dab rek waaye fii gis nga oto yi kale kàkk lañ def fii voilà yàlla ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm li ñu nemmeeku ci yoon bi nag léeg-léeg nga jàpp ne embouteillage bu bari bu gudd la fekk guddul gendarme yi ñoo jël disposition bu am solo ci yoon wi def ay checkpoint foo xam ne boo fa yeggee da ngay taxaw loolu yëpp pour wàññi vitesse yi ak yenn jéey yi muy def moo tax ñu def ko ci yoon bi waaye yoon bi taxul ko sax mu xat lool mais dañuy dem ba ci kanam ñoom ñu am fu ñuy kale am foo xam ne dañuy bàyyiwaat nit ñi oto yi di jàll amul daw bu baax ñëpp di daw ndànk-ndànk yaakaar naa daal ni ma gis ñi def ko nii mun na wàññi bu baax a baax yenn jéey yi am ci yoon bi yàlla na ñëpp dem ci jàmm dikk ci jàmm Abdou Salam Cissé fii ci Touba Mbacké ngir Démbi Réew mi voilà ba tey ñu ngi nii oto yaa ngi taxaw nii gis nañ jaaykat yi ñu ngi ci seen biir di jaay li ci ëpp liy jaay ndaamaraas la mais Sénégal léeg-léeg liggéey bi dañ koy des a xarañee mais jàpp naa ne embouteillage yi mel nii nit ñi ñëw ci jëm ci màggal gi am na loo xam ne dañ koy fàtte te ku ko doon jaay fii dina dox jàpp naa loolu ne ku fi doon jaay lu mel ni njàmpe ak i saabu ak i pat ak i boros nit ñi dinañ ko jël waaye ndaamaraas ngir loo suural biir fi mu ne classe ak Amath Cissé marché joor gi ak waaye sant wa waaye garaaw classe Aliou Dramé gi laa bëggoon a wax fi mu ne bu ñuy ñëw fii dañuy xiifal nga nekk fii di leen jaay ay ndaamaraas ci yoon wi te mënoon a jaay lu mel ni pat brosse saabu njàmpi ñu bëri bu ñuy jógee seen kër dañ koy fàtte loolu daal gis naa ne seetlu naa ne ku ko fi doon jaay wala am naa fi yaakaar ne ku ko fi doon jaay fii dina fi dox. ñun côté jannatul maxwa jàpp umul xura bu ñu gisee image wi le muy taaxu weex wi le taarikàlla am na sax genn kilifa ci réew mi gu ñuy tudd turam ne moo ko moom buñ ko gisee danañ xàmme file noddu gaa ngi noonu lee tàkkusaan gi voilà fii mooy rond-point jannatul maxwa boo xoolee oto yii ñi ngi jógee ci côté Mbacké bi di dugg ci biir dëkk bi yii mooy yi jógee côté Dakar fii moo jëm héliport fii moo jëm jannatul maxwa fii mooy rond-point bi embouteillage bi yëpp fii la xam nga instant yi tëj na bii oto yi dematuñ mooy yi jógee Dakar tijji na bii mooy ñi jógee côté Mbacké bi di dugg si waat lii mooy tax fil bi di mel nii lii mooy waral embouteillage bi di am gis nga gendarme bi mu ngi noonu ba léegi mu ngi tëj bii di wax ñee pour ñi ñëw gaaw bu ñuy ñëwee ba ci kanam day tëj bee ubbiwaat bii